salaamaaleykum dal leen a jàmm si 2K Dakar tey dañoo ñëw pour ñu analyser ay images yi nag ñoo ngi jóge si benn boutique bu nekk si centre de ville Dakar comme ni ngeen ko gisee à l'image waa ji sol mbubb bu bleu bi moo sàcc benn téléphone portable téléphone bi nag benn iPhone 14 la li gën a doy waa si mbir mi mooy waa ji yi koy sàcc kenn seetluwu ko dafa teg ay stratégie am ngir atteindre ay objectif am iPhone bi nag moo ngi nekk diggante ordinateur bi à imprimante bi moom ngeen di seen ni en rouge comportement waa ji da ngay gis ne c'est suspect moo ngi balayé de gauche à droite pour xool ndax kenn xoolu ko mu mën a passer à l'action sur la gauche soxna saa ngi toog si kaw lal bi sur la droite waa ji moo ngi toog si ordinateur am te ki si des moo ngi jàkkaarloo moom donc fii nii xam na ne mënul agir léegi xool leen lu muy def jéem a détourner attention ni mu jàkkaarloo comme ni ñu ko gisee mii la ne dafa tàng si la waxal soxna si sol t-shirt bu ñuul bi ne ko ndax mën na koo may ndox si la soxna si jug daal di dem pour servir ko juste là nag si lay jël papier bi daal di koy teg si table bi daal di koy muur téléphone bi comme ni ngeen ko gisee maintenant nag reste acte bu muy def pour récupérer kit beeg téléphone bi. soxna si servir na ko ndox mi naan na ba delloo ko cash bi mais gis na ne nii mënul jël téléphone bi parce que waa jee ngi toog si wet gi moo waral mu dem ne waat soxna si naka mayaat beneen kaas mais ba léegi nii gis na ne moom mënul agir parce que waa ji toog si kaw lal bi moo ngi jàkkaarloo moom te nii dafay métti pour mu jël affaire bi. ba mu récupéré kaas yi dafa ne ndax mu mayaat ko beneen te waa ji nee na non baax na bu ko dimbali waa ji moo tax soxna si jël télécommande climatiseur bu yokk ko laa gis na benn évoqué bu ndaw gis na waa ji mu ngi sëgg soxna saa ngi koy woon ginnaaw laa mën a profité pour récupérer téléphone bi ak papier bi avec un peu d'hésitation gis na ne loxoom bi fu mu nekkee waa ji du ko gis moo waral mu xëcc téléphone bi ndànk moom papier bi prochaine étape pour moom mooy que nan lay dissimuler téléphone bi ba kenn du ko gis comme ni ñu gisee à l'image ci mu ngi récupérer téléphone dëkk ko ci l'ancien ndànk mu daal di koy dugal si kay bu mu yoroon fi mu ne nii matal na objectif am lenn rek si des daal di dem sëy waa ji def ñaawtee fii jamono ji nag ñoo ngi koy wax voici quelques photos yoo xamante dana leen permettre ngeen mën koo identifier mbir mi nag mooy gën a yokk vigilance fii nii benn reproche ci def mooy que comptoir bi dafa exposé wu de trop su amee benn client mal intentionné avec un peu d'audace mën na jël ay affaire te kenn du ko gis fii benn solution mooy am fexe am comptoir goo xamante ne doo fa teg ay matériel yoo xamante ne nit dina ko jël ñoo ne la seen xalaat à travers les commentaires bu leen fàttee abonné wu ngeen partager vidéo bi su fekkee ne apprécier ngeen sur ce ñoo ngi wante ba beneen sur 2K Dakar